asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan yàlla doolu jàmm si réew mi ñu ngi nuyu njiitu kër gi El Hadj Bougane di ko ñaanal jàmm ak tawféex di nuyu personnel bi ñu ngi nuyu njiitu réew mi di ko sargal di nuyu autorité yi di nuyu kuje gi ñu ngi nuyu aussi kilifa dina ak kilifa aada yi ñu ngi nuyu Cheikh Mbacke Ndiaye si Pikine ak Soxna Masila di nuyu Soxna Gagne Sir Gueye maa ngi nuyu Cheikh Thiaw ak Soxna Aminata Gueye maa ngi nuyu le commissaire Demba Sarr ak le docteur Moussa Fall bu Eaux et Forêts le colonel Moussa Fall maa ngi nuyu le directeur du centre horticole bu Cambérène di monsieur Traoré di ko sargal ñu ngi nuyu Afima Kassé Espagne di nuyu Asphal di transporteur sa yëmbal Mamadou Ndiaye di sapeur à la retraite si Amon 5 ñu ngi koy ziar ñu ngi nuyu soxna yi di leen massawu coono di nuyu dëkkandoo yi di nuyu waa Xombol bu baax a baax nuyu waa bitim réew tey dañu ñëw sa colite ulcéreuse la colite ulcéreuse hémorragique ñu koy wax la colite ulcéreuse donc muy feebar bu doy waar aussi donc colite ulcéreuse hémorragique wala la colite ulcéreuse wala la rectocolite hémorragique mu nekk feebar bu doy waar tawat la buy laal colon muy butit bu mag bi xam butit dafa am ñaari façon l'intestin grêle mooy butit bu sew bu guddi bi ak butit bu mag bi ñuy wax le gros intestin ñu koy wax colon muy butit bu mag bu dijj bi tawat la boo xamante ni nag mën ngay commencé si rectum bi lay commencé maanaam fa butit bi jeexee fa demukaayu cabinet bi ko di tolloog demukaayu cabinet foofu lay commencé topp butit bi mën na dem nag boo ko faj ba jël butit bi yëpp mais nag du weesu gros kii bon intestin buy colon du ko weesu du ko génn loolu la wuteeg la maladie de Crohn bi nga xam ne mën na jàpp yeneen i partie estomac bi mais moom si butit mag bi rek la yem mu ne tawat bu doy waar nag boo xamante ni danay ànd ak biir buy daw muy jaare di ànd ak ay saignement muy deret boo xam ne day génn si yow booy dem cabinet ne ànd ak ay poussée maanaam mën na la dal diiru 3 weer du bàyyi loolu mën na ko répété 2 ba 3 yoon si at mi kon ay poussée lay def day dem ba benn maam dal ba nga ne noonu mu ñëwaat encore loolu la ñuy wax la rectocolite hémorragique wala la colite ulcéreuse hémorragique wala la colite ulcéreuse mu ne tawat bu doy waar nag bu doy waar boo xamante ni boo ko fajul mën na day jafe-jafe ndax li muy njëkk a jur mooy anémie muy manque de deret moo tax si mandarga yi muy àndal dina ànd ak ngay miir di faible di gaaw a sonn di apaat ak ay métit biir yu tar yoo xamante ni bu lay dalee mel ni jàbb la ñuy jam sa biir bi causes yi nag li ko sabab moom dañ ne sax c'est des causes inconnues mais man jàpp naa ni infection mi ngi si ndax ñun toujours si garab yi ñu koy fajee souvent dañ si boole garab infection dañ si am résultat kon infection boobu soupçonné nañ ko en plus des facteurs psychiques yi ñu wax ni mën na nekk stress bu bëri wala aussi des problèmes génétiques yoo xam ne xëy na dañ ko jël si ay waajur yu mel noonu mais li wóor daal mooy dana ànd ak infection na ànd ak lakk-lakk muy inflammation na nag ay jaare na ànd ak biir bi def ngelaw di jooy waaw léeg-léeg mu mel ni dafa seer léeg mu def jaare donc noonu lay def danay ànd ak tàngooru yaram aussi danay ànd ak bët yuy xaw a metti léeg-léeg wala muy jam di jooy waaw nay def sa même sa peau sax der bi dari nay metti kon lu doy waar lu jàpp articulation yi ak yaxe da koy jàpp léegi nga mun nga yaakaar ni rhumatisme nga am kon tawat la boo xam ne dafa bari ay symptômes yu mu dajale mais tegtal bi ñu leen si jox daal mu baax si te nit ñaa ngi koy jël si am tan muy 3 xob yi ñu leen di wax nii muy xobu ngeer xobu goyaab ak xobu rat ak 3 yooyu daal soo ko boolee jaxase ko tibb sa loxo ba mu fees nga baxal ko si lii sa ndox su baxee 5 minutes nga segg ko di ko jël par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boole si kàttu ñaar da nga am jàmm question yi ni ñeen tey ñaar la kii daal nee na dafa gént di nekk di liggéey waaw moom de ñaari mbir la rek moom perte d'emploi la wala tawat moom da ngay ñàkk sa liggéey mbaa tawat dab la ñaar yooyu lay man kon du lu baax ngeen di liggéey moom baaxul question bi ñuy jeexale tey
kii daal dafa gént di yéeg mais yéeg bi nii lay yéegee maanaam yéeg bu mu jafe la nag muy yéeg bu jafe kooku daal da nga am wala nga yaa ngi dund jafe-jafe yoo xamante ne daal mbooloo la ko teg maanaam la ko teg daal mbooloo lañ ñu ñaan nag yàlla mu génne la si loolu te doole la aar ñu leen tàggu fi leen jox rendez-vous fi leen jotaay jërëjëf. Yeah.